حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه amma baad. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellusiwaat di fàttali tomb boo xam ne bu am solo la. xam ngeen ne ajuma yi jàll am na ci ajuma joo xam ne dañ doon waxtaane nit ki lana ko jotaleeg boroomam subhaanahu wa taala, ban relation la am ak yàlla, lan moo ko jotaleeg yàlla. ajuma ja ca topp ñu doon waxtaane itam nit ki ak jëmmam, gan jote moo dox ci diggante bi, ndax ñu baree bari jàpp ñu ne am nañ lu leen jotale ak seen jëmm yi, te loolu ñàkk koo xam daa jur lu bare bari ci ay njuumte, te alxuraan leeral ci loo xam ne kenn xamut nu mu toll. tey jii nu fas yéene tudd tomb boo xam ne moom itam ci yooyu rek lay aju, moo di kawnu bi nga xam ne sunu boroom yàlla da koo bind, muy li nu wër lépp nag. suñu ne kawnu bi mooy li nu wër lépp, tàmbalee ci asamaan jaar ci suuf, wala tàmbalee ci suuf yéeg jëm asamaan, waaye li nekk ci kaw suuf lépp ci lu doomu aadama di jariñoo, moo xam gàncax guy sax la wala muy ay géej yoo xam ne daa am lu muy dundee moom doomu aadama lu cay bàyyi ko, moo xam ay dex la, moo xam ay teen la, moo xam ay sayaan la, moo xam daal lépp loo xam ne yàlla mi ngi ko def ci kaw suuf, doomu aadama lan la joteeg bindeef yooyu. mbokk jullit yi bu ñu dee jàng alquranul karim dañuy gis ne sunu boroom subhaanahu wa taala daf noo leeral li tax mu bind juróom-ñaari asamaan, li tax mu bind juróom-ñaari suuf. borom bi daa indi laam goo xam ne laam gu yillaal la, wane ne lii moo tax ma bind juróom-ñaari asamaan yi, lii moo tax ma bind juróom-ñaari suuf yi. allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahun li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. sunu boroom laay ji ma jàng léegi da ko dale ci turam wu màgg woowi muy allah, ne yàlla moom yi nga xam ne mooy ki ñu war a jaamu, mooy ki bind juróom-ñaari asamaan yu leen tiim, bind juróom-ñaari suuf yu leen taawu, mbiram di wàcc saa yu nekk ci diggante asamaan ak suuf, dogal yi, kii daa war a faatu, kii daa war a juddu, kii daa war a am ndog sàngam, yatanazzalul amru baynahun. borom bi nee na dara taxut nag lu may rek lenn ngeen xam ne tëlewuma dara man yàlla, li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir, ngeen xam xel ne yàlla tëlewut dara, waaye itam ngeen xam ne sunu borom yàlla peeg na lépp ci ak xam, maanaam amul dara lu ko rëcc ci lim bind. wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. boo xoolee laay ji nga boole ko ak geneen laay ji yàlla wax ne li tax mu bind nit ak ginne mooy ñu jaamu ko, kon day mel ne jaamu gi day ànd ak xam,
daa bind ngir ñu jaamu ko waaye jaamu gi itam daa war a ànd ak ñu xam ko moom sunu borom subhaanahu wa taala daa bokk ci liñ ko mën a xame nag mooy rëyaayu lii munu bindal ba noppi tàggatal nu ko wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian min inna fi dalika la ayaati li qawmin yatafakkaruun suratul jaasiya sunu boroom yàlla nee na mbooleem loo xam ne mi ngi ci asamaan yi mbooleem loo xam ne mi ngi ci suuf yi dama leen koo tàggatal yéen doomu aadama yi lépp bàyyiwuma dara loolu nee na ay kimtaan yu rëy moo ci nekk ci ñi nga xam ne dañuy xalaat ni yàlla tàggate asamaan ba yàlla noppee ci bind beeg léegi ni mu yàggee te soxlawaatul lu ñuy defaraat ci asamaan amul benn tabax bu nekk ci kaw suuf boo xam ne mën naa am diir boo xam ne dana jege sax bi asamaan am te du jar ñu di ko laalaate ko defaraat keroog ba suñu borom yàlla noppee ci bind asamaan ak suuf boobee lañ ca noppee laalaat dara amul lu ñuy jooyanti amul lu ñuy defaraat mbaa dara loolu jaam bi da caa war a am xam-xam bu leer bu koy xamal xereñ gi sunu borom yàlla xereñ waaye da caa war a jële xam-xam bu leer bu koy xamal kàttan gi sunu borom subhaanahu wa taala am waaye itam teraanga jure ji ko sunu borom yàlla defal moom doomu aadama itam da ko caa war a xamee ndax kenn ku nekk buñ la indee ci barab di la dëkkaloo fañ lay defaral ngir nga di fa dëkk dañ caa war a mën a xam ka lay dëkkaloo ndax jox na la worma wala joxu la worma ku ne xam ne juróom-ñaari asamaan yi nga xam ne borom bi nee na dama koo tabax mu dëgër lool ci suuratu naba'i nee na wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada tabax naa mu tiim leen juróom-ñaari asamaan yoo xam dañoo dëgër lool boo demee suuratu zaariyaat mu ne was-samaa banaynaaha bi ayd asamaan maa ko tabax mu dëgër lool nekk juróom-ñaar suuf si itam kadalika mu def ko muy juróom-ñaar bàyyiwu ko rek mu nekk ak ndànd foy-foy waaye dafa samp ay montagne ñu tee ko wal jibaala arsaaha génne ndox mi ñu koy jariñoo ngay gas di am teen di gas di am sayaan ak yeneeni ndox yoo xam ne bokkul ak teen bokkul ak sayaan lu mel ne géej yi lu mel ne dex yi borom bi nee na axraja minha maaha jur gi nga xam ne dañ koo yor ci kër yi muy xar yi muy bëy yi muy mbaam yi muy fas yi du li ñuy dundale sunu waa kër lañ leen di dundale muy ceeb bi nga xam ne moom la ñuy dundalee waa kër gi bu fekkoon ne maanaam saa yooyu indi ceeb mu def saako da nga programme waale saako bay dem ca mbaam yaag bay dem ca fas kon dana metti lool waaye borom bi nee na ci suuf si ci laa saxale lu ñuy dunde ñoom axraja minha maaha wa mar'aha wal jibaala arsaaha mataan lakum wa li an'aamikum mbokki jullit yi sunu borom subhaanahu wa taala mala yi daf nu koo tàggatal wal an'aama xalaqaha boo demoon ci ak daral ak lu daral gi rëy rëy mën nga koo tënk ci ñaari baat yi dong wal an'aama xalaqaha lakum jur gi moo xam ay bëy lañu moo xam ay nag lañu moo xam ay gëléem lañu yéen laa ko bindal yéen doomu aadama yi wal an'aama xalaqaha ci ngeen di wute ay mbubb yoo xam ne da ngeen ci nuggulu lakum fiha dif am ci ay njariñ yeneen wa manaafi bu ngeen amee aw xew muy xew jàmm ngénte moo xam ceet la wa minha taakuluun noonu ngeen di ko jiital léeg-léeg mu ànd ak sërdi ba jëm ca àll ba jamono ju ngeen di dem ak ju ngeen di dellu su lépp walakum fiha jamaalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun jamono joo xamee ne yéen a ngay wëtali nga xam ne sërdi baa nga ca gannaaw jur ga ak buñ demee ba nga xam ne ñi ngi jofal si borom bi nee na taar bu rëy rëy lay am ci ñi nga xam ne ñoo ko moom waaye li nga xam ne mooy fas yi li nga xam ne mooy barkeel yi li nga xam ne mooy mbaam yi dama ko bind itam ngir ngeen di ko war yéen doomu aadama yi wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la taalamuun Muhammad Lamin Shinqiti borom Adwaa'ul Bayaan nee na wa yaxluqu ma la taalamuun jiidey ba ko suñu borom yàlla lay wax booba avion yuy naaw ci kaw jaww ji booba oto yuy daw
booba ay moto yu ñuy war yépp nekk gu fi woon te booba saxaaba yi xamuñu loolu wa yaxluqu ma la taalamuun sunu borom subhaanahu wa taala kon gis ngeen nim nu tàggatale xayawaan yooyu nga xam ne ni leen yàlla tàggatale ba ni leen yàlla tàggatale doomu aadama yi ba keroog àddina di tukki ci tàggat googu da la ñuy dox duñ jekki ba yàgg rek ñu ne tey dañoo xëy war mbaam yi taxaw ne duñ dem tey kat dañoo xëy war fas yi taxaw ne duñ dem déedéet ni leen yàlla tàggat rek noona lay continuer doomu aadama di dund ci loolu suba ngoon waaye bàyyiwu ci benn xel boo ñëwee ci gàncax gi kadalik walladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharaab wa minhu shajar fiihi tusiimuun ñoo ngi ci jamonoy nawet da ngeen di jekki ba yàgg rek suñu borom yàlla tàmbalee taw boo xam ne ci feeñalaale jox gim jox war ma doomu aadama du jekki-jekki rek sotti ndox mi waaye day dajale ay xiinam alam tara anna allah yusji sahaaba mu leen di màng ñuy dox ndànk-ndànk mu jekki ba yàgg mu dajale yépp fu ma yu allifu bayna ba yàgg ñoom niir yooyu def xiin wu mag saq fu ma yu allifu bayna fu ma yaj'aluhu rukaama ndox mi tàmbalee sotti ku amoon looy fat nga daal di koy fat ku amoon looy denc nga daal di koy denc loola sunu borom subhaanahu wa taala dina ko wan nu koy dund bu tawee ñaari fan bët sebbi boo duggee ci àll bi alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa tusbihu al-ardu muxdarra boo duggee ci àll bi gis mu daal di maasa lépp nëtax lépp vert ngay janloo ak moom nga gis jur gi di jëfandiku yëg lool bànneex ba biir nga xam ne boo leen xoolee xam ko gis nag yi gën a suur xar yi gën a suur ba mbott ya sax da ngay dégg seen i kàddu nga xam ne yaa ngi nelaw waaye yaa ngi dégg seen kàddu yëg na ñoom yëg nañ ne xéewalu yàlla wàcc na ci kaw suuf si loolu lépp doomu aadama ngi koy dund waaye daanaka bayiwu ci xel beneen ba ca topp mooy lu jëm ci guddi yi ak bëccëg yi moom itam nga xam ne bu guddi amutoon ak bu bëccëg amutoon kenn du def dara yàlla di ko tàggat ba ci suratul qasas mu daal di laaj ab laaj daan ne yéen doomu aadama yi maa ngi leen di laaj guddi gii bu fekkoon ne dama koo def muy guddi gu wéy dappatu ba yawmal qiyaam ana ban buur ngeen yaakaar ne mën na leen indil ak bëccëg qul ara'aytum in ja'ala allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru allah ya'tikum bi diya guddi gi bu fekkoon ne daa continuer rek am continuité ku ci nekk koo xam ne si da ngay tëdd ba sonn yeewu ndekete jant bi génn gut borom bi nee na maa ngi leen di laaj ban buur moo leen di moo leen mën a indil ak leer waaye bëccëg gi itam su fekkoon ne dama koo bàyyi noonu rek mu wéy ana ban buur moo leen mën a indil guddi goo xam ne ci ngeen di dallu man ilahun gayrullah yatikum bi laylin taskunuuna fii mu tëj laaj ne afala tubsirun xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi xanaa du ngeen xalaat suuf si sunu borom yàlla daf nu ko tëralal mu nekk lu mel nag laltu ngir lan dundin yu mën a yomb walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila xiin alladi ja'ala lakum al arda firasha suuf si daf ko def mu nekk ak laltu du ay tund yoo xam ne booy yéeg da ngay sonn lool booy wàcc sonn lool waaye dafa tàlli ñay wa ila al ardi kayfa sutihat léeg-léeg mu ne xanaa du ngeen xool suuf si ni ma ko tàllale afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al jibali kayfa nusibat mbokk yi lii suñu borom yàlla bind te bindal nu ko nu doomu aadama yi daa am taxawaay yu rëy yuñ ci war a am mooy di ci xalaat saa yu nekk ngir xam ci màggaayam waaye gën ko cee sellal moom yàlla ba nuñ ko booleeg dara ndax taraanga ju toll nii day ku ko defal doomu aadama bu amee dara ci ngor war a delloo boroomam subhaanahu wa taala delloo naar ba xorom sa fadkuru ala allah la'allakum tuflihun borom bi nee na dee leen tudd dee leen fàttaliku may yàlla yi ñaata nit ngay gis ñu toog ci barab te dara taxu leen faa toog lu may nun kat danoo toog tey fii ngir fàttaliku xéewali yàlla yi mbaa yéen a ngi bàyyi xel ci xéewaluk asamaan si mbaa yéen a ngi bàyyi xel ci xéewaluk suuf si mbaa yéen a ngi bàyyi xel ci xéewaluk ndox mi nuy naan kenn du wax ci lu mel noonu néew na doomu aadama toog ak moroomam ñuy waxtaan ñoom ñaar ci xéewali yàlla yi néew na lu muy am wala nit ci boppam toog rek te dara taxu koo toog lu may xalaat ci kiimaani yàlla yi ko wër te yàllaa ngay tagg ci alquran ñi nga xam ne dañuy def loolu inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaar la ayatin li ulil albaabi alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard borom bi nee na bind gi ma bind asamaan yi bind gi ma bind suuf yi
ak ni may wuutelee guddi yi ak bëccëg yi nga xam da ngay jékki ba yàgg rek guddi ñëw ñu dem ba yàgg rek bëccëg daal di ñëw nee na ay kiimtaan yu rëy moo ci nekk ci ñi nga xam ne ay woroomi xel lañ woroomi xel yi mooy ñan ñi nga xam dañuy fàttaliku yàlla ak di ko tudd bu ñu taxawee bu ñu toogee bu ñu tëddee waaye dañuy xalaat ci ni yàlla bindee asamaan ak suuf bindub asamaan ak suuf si fi mu toll nii tembe tabax bu doomu aadama tabax rek te mu xaw a doy waar tuuti dañuy gis ay nit jóge ci ay barab yu bëree bëri ñoo di ko seetaan si léeg-léeg sax ci benn dëkk am tabax boo xam ne bu xaw a kii la rek ay nit dañuy bàyyi ko fu bari def tourisme di ñëw di xool si barab boobu fàtte nañ ne borom bee ngi leen doon xool asamaan si afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa maa laha min furujin nit ñu la leen tee siggi xool asamaan naka laa ko tabaxe man yàlla kayfa banaynaaha naka laa ko taarale man yàlla ak biddiw wa zayyannaaha te amul benn bën bu ci nekk wa maa laha min furujin xanaa nit ñi duñ xool suuf ni ma ko tàllale wal arda madadnaaha ma tee ko ak ay montagne wa alqaynaa fiha rawaasi gàncax yu taaru ma di ko ci génne wa ambatnaa fiha min kulli zawjin bahij lépp nekk tabsira wa dhikra li kulli abdi munib amuñ ci soxla borom bi nee na li ëpp ci doomi aadama yi li ma bind di samay kéemtaan amuñ ci soxla wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun mbokki julli yi ñii ñu bokkal nekk ci àddina bi moo xam ay bëy lañ moo xam ay nag lañ moo xam ay xar lañ ay xeet lañ yu mel na ñun ni ñu amee ay famille ñun am ay giir nga naan giiru séeréer gaa nga ne le giiru pël gaa nga ne le giiru naar gaa nga ne le noonu la amee ci ñoom ay xeet yu mel ne noonu wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairi yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum loolu alxuraan wax borom bi ne amul jenn daaba juy dox ci kaw suuf wala njanaaw luy naaw lu may nga xam dañoo doon ay xeet comme yéen ay xeet ni nga naan séeréer baa nga ne wala nga naan pël baa nga ne wala nga naan naar baa nga noonu la amee ay xeet ci ñoom loola suñu borom yàlla dañu koy bàyyiloo xel ngir lan ñu yëge ci kàttanam moom suñu borom subhaanahu wa taala jamono ju nekk maa ngi tëj di wax ne nun li nu bokk li nu séq ak kawnu bii ñu ëpp ci nun wàccoowuñ ak moom li ëpp ci nun wàccoowuñ ak li ñu séq ak kawnu bi daanaka daal jàppewuñ ko sax muy dara dañ fay nekk nii rek sallahu day bu fekkoon ne yàlla wàccewul benn téere xanaa jëf jii mu jëf rek la jëf kenn war koo bañ a bokkaale kenn su yàlla wàccewutoon benn yonente bu naan yàlla nee na bu leen ko bokkaale xanaa muy doyloo rek li mu def nga siggi gis asamaan mu wóor la ne sàmba defaru ko demba defaru ko amul menn mbindeef moo xam ne mën nay naw boppam ba àgg ci ne ngeen yëg ne maa bindi asamaan loolu moom kenn àggu ci maa bindi suuf it kenn mësu ko fee wax ndox mi ngeen naan maa leen koy jox itam kenn mësu ko fee wax kon yàlla doyoon na daanaka rek kiimtaan yi mu ni wan guddeeg bëccëg sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum anul haqq mindee fii dañ leen bind ngir nangam dañ leen bind ngir ñu jaamu yàlla waaye dañ leen bind itam boole leen ak taraanga dañ leen boole ak taraanga doomu aadama ni ko yàlla sa borom tarale xoolal yére yi muy sol bu génnee gis xar yi gis bëy yi ana yére yi sol ñoom xoolal fa muy dëkk moom ci boppam ak njabootam mu xool xar yooyu ak bëy yi fan la ñuy dëkk mbaam yi fan la ñuy dëkk te ñum ay bindeef lañ comme moom njabootam ngi ni mu leen di saytoo di leen yar di leen teg ci aw yoon ñoom buñ juree daanaka dootoo xam fuñ jaar loolu xeeti teraanga yu mag la yu yàlla sa borom defal doomu aadama joo xam ne bu yàlla xiirut doomu aadama jooju mu jaamu ko ëllëg yomal xiyaam dana doy waar ci moom lool nit ñi dañoo war a yëg ne yàlla da leen a defal ay xéewal nit ñi dañoo war a yëg yàlla da leen a defal ay xéewal ñu di ko nangu ci seeni xol waaye itam dañoo war a xam ne sunu borom subhaanahu wa taala ku bari kàttan la waaye borom bi subhaanahu wa taala ku bari xam-xam la waaye borom bi subhaanahu wa taala ku tawe la sallahu de bu dee sotti am ndox bu dee taw saa yu taw xanaa loo gàtt aliwa war a xam ne kii di sotti ndox mii day ku tabe la kii di sotti ndox mii day ku tabe la waaye ku bëgg jaamam ñi la itam nag mbokk yi genn toq ndox amul mindeef mu ko mën a créer genn toq ndox mindeef ci kaw suuf si ku ko mën a créer amu fi maanaam technologie mënta avancer ba mën a defar toq ndox noonu toq ndox la ca war a juddoo itam muy luñ koy saxal amul technologie fu mën a àgg ba mën koo defar yàlla mi bind jaam ñi képp leen yor yàlla moo bind jaam ñi waaye moo leen yor kon nit ñi li war ci ñoom tàmbalee ko ci man ak keneen kuy dégg ku nekk mooy ñu nangul yàlla li mu def bañ koo bokkaale ak kenn bokkaale sunu borom yàlla xawutoona sax nekk lu ñu war a jàngale nit ku nekk rek moo ko waroon a bañ ni mu ko bañale boppam ni nga xamee ne yow sa kër
bokkoo koo kenn boo demoon tey jóge ci jumaa ji fekk ko toog ke sa lal ba nga defee ne xëy na da di ak gan rek gu fi nekk waaye mu tàmbali di joxe ay ordre ci biir kër gi di woo sa soxna ak di léegi ma ñëpp yëg leen te moo ne ñoo waa kër ga bindoo leen waaye lu tax nga bañ ko la bokkaale ci kër gi say doom tey ji bu am ko jàppan ci loxoom ne kii de saa dooma nga defee ne day kaf muy dëggal sa doom itam topp ko ne man tam kii saa bàyyi la léegi jafe-jafe am walan moo tax su ñun yàlla bindu na te bokkunoo kenn ba noppi nu bëgg ko boole ak mbindeef moo xam ne nim nu binde la ko binde ni ñëwee àddina la kooka ñëwee àddina du yonente du wali du kenn ñépp ci biiri wajur lañ jaar wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a axrajakum jooju amul kenn ku ci génn ñépp la yàlla génn ci ay biiri ndey seen yaay yi xam nañ leen bu baax xam seen baay yi bu baax yàlla nag amul ndey amul baay kenn juru ko jurul kenn kon bokkaaleeg sunu borom yàlla ku xalaat tuuti rek dootoo ko mën a def yàlla nu yàlla musal ci bokkaale sunu borom yàlla nu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy nangu ay xéewalam lim nuy sottil ci ay xéewal guddeeg bëccëg yàlla nu dimbalee nu man koo nangu saa yu nekk yàlla nu yàlla sa borom dimbalee ba ëllëg yomal xam bu ñuy xisaab yàlla bu mu nu xisaabee joxoon naa leen nangam kat ngeen fàtte ma ca joxoon naa la ngeen weddi ma ca loolu yàlla ci yàlla musal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin